salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu te di leen dalal jàmm ci seetsi bi ngeen ñu seetsi ñun waa King Car Services man Mamadou Sock le président fondateur bu King Car Service maa ngi leen di dalal ak jàmm. xalaatu développer entreprise bu tudd King Car Service mi ngi ñu dab def na ay at ci gannaaw ñu nekkoon ci wàllu car rapide ak i coonaam nekk ci taxi nekk ci njaganjaay ak seeni risque ak péril yi ñuy àndal bi ñuy demee ba mu yàgg ñu ne lan moo tax waru ñëw mën a def loo xam ne dina gën a rafet ci wàllu transport et on a eu l'idée ak passion bi ñu amoon ci camion yeeg bus yi ñu def location de véhicule comme notre passion ci oto lay dox te moo ñuy dundal ñu wëlbatigul teg loolu ci place bi. waaye ci liggéey bi ma nekk li nga xam ne moo mu ci gën a neex wala yi mu ci gën a neex sax dafa bari ndax dama yàgg bëgg dundee sama ñàkk yàgg bëgg reyante sama àdduna yàgg bëgg sonn parce que musuma bëgg lu yomb et comme yàlla def na ma metti sama jëmm ji man ba pare lépp lu may def rek dama koy jéem a def ba ni nga xam ne noonu la gën a rafetee ci àdduna bu weesoo loolu nit ñi nga xam ne ànd naa ci ñoom ñii ma formé leen ñii ma orienté leen ñii ma leen di conseiller ci liggéey bi ak leneen loo xam ne am naa ci expérience te dama nekk tamit nit koo xam ne bëgg na dafa nangoo sonn ba pare balaa muy am lu sedd xolam mu yëg ne moom sonn na wala ñàkk na. jafe-jafe yi ñuy am suñu liggéey bari na. waaye man ni ma koy waxee chaque jour àdduna fépp foo dem am na ay jafe-jafe te ci lépp lu dugg am na ay taat-taat ñun nag yàlla def na ne jafe-jafe liñ koy dund bariwul ndax jafe ci boppam maanaam xam nañ ne am na mais gëmuñu ko loolu ndax balaa ñuy taxaw ci jafe-jafe dañuy xool nan lañ ci mën a génnee location bari na risque. am na ay yàqu-yàqu ndax benn saa yi nga luwe oto nit yóbbu ko épargne nga topp ci daaw dal nañu dalatuñu. Après par rapport au transport parce que moi j'étais responsable de parc automobile pendant des années du coup j'ai fait le retapage des voitures anciennes modernes pour les vendre. J'ai géré une flotte de 12 véhicules de 12 bus, camions inclus. Je l'ai géré pendant 4 ans et après je suis devenu apprenti parce que j'avais fait un prêt pour faire l'aventure des cars, des bus. Mais j'en ai vraiment bavé. Et là-bas, li ñu naan coronavirus am na impact bu mag ci suñu liggéey waaye ñu ngi santaat ndéem ñun deful ci ñun impact loolu pour man doy naa sant ndax gis nañ fi ay hauts ak ay bas ci jamonoy Covid koo xam ne da doon liggéey en plein temps toog 1 mois di gaare ay oto ak ay oto yu ñuy liggéeyee yoo xam ne mënul gis client bu mu ko loué ndax région yi ñuy tëj ndax couvre-feu bi ñuy indi 20 heures mu doonoon lu doy waar ñu dund ko parce que liggéey bu ne da ngay xalaat ne dina am ay jafe-jafe certes Covid man mosuma woon xalaat ne lu mel nii dina am ci àdduna ba man dinaa dund lu mel nii ñu naan ma heure bii ngay tëdd wala heure bii ngay jóg wala doo dem fii wala doo dem fee. amoon nañ sax ay oto yoo xam ne dafa bloqué woon dans les régions am nañ benn jéem ci terrain boo xam ne def na 3 mois ci àll bi client bi fayul oto bi mënut a ñëw ma ne du ma jël risque boo xam ne dañuy traverser
yoon di ko teg loxo après ñuy dem balaa jàng ñu gëm yàlla nangu ba ndogal bi wàcc ak jàmm. biñ ko defee tamit gis nañ ne ci kàttanu yàlla dimbali ñu ba ñun suñu produit ñibbi si waat na après 3 mois ci mbedd mi ci jàmm ak salaam fekk ñu ci jàmm kon sant yàlla. coppite yi ñu war a indiwaat ci suñu domaine bi nga xam ne moom lañ nekk maanaam day aaju ci ay mbir yoo xam ne ñun la ba pare balaa kenn di ñëw parce que nit ki nga xam ne xëy na nekk ci liminaire di daaj di dóor ba yegg fenn fii pour man boo continuer di nga yegg fi nga bëgg a dem waaw te dama bokk ci ñi nga xam ne maanaam du ñu tudd nguur wala xaaruñu leen ci lu bari il faut ñun suñu bopp ñu xool li ñu yor xool nan lañ koy dundalee te bañ ko di dundee rek lu ñu am ñu fexe li ci dem ba mën a yegg fi ñu jëm ñu commencé di formaliser jóge ci informel bi ñu ne parce que dañuy yor ay structure am ay këyit mais ci këyit la ñuy am déjà régularisation buñ ko defee dem ñu rajouté ñu ci COFI bu ko defee ñu mën di fay li nga xam ne moom la ñu war a di verser état muy suñu contribution ci biir dëkk bi. Expat Dakar dimbali na ci sama liggéey ndax ay jamono dama daan sonn ci diggante sama mbokk yi nga xam ne ñoo nekk entre man ak client yi di ci sonn loolu bi may dem expat coono boobu am na lu bari loo xam ne wàññeeku na ci te am na ay contact direct ak ñi nga xam ne ñu ngi Sénégal ñu ngi Afrique ñu ngi partout dans le monde ndax tey damay toog nit woo ma ba Amérique nit woo ma Asie def réservation ma dem jëli ko aéroport loué ko oto livré ko dem ñibbi buy ñibbi wax ma dem ba aéroport jëli ji ko te xamewuma ko fu dul expat dinaa xëy jaay oto fekk ne à travers expat laa ko jaayee nit na ma mi ngi ñëw bëgg na oto bi muy gis quelques jours après mu ñëw xool ñu waxtaan ba juboo ma jaay ko ko. waaye expat ñu leen di conseiller ci aspect yi nga xam ne war nañ koo améliorer bi ci njëkk mooy wàññi seen tarif yi. buñ ci jógee tamit ñun ñi nga xam ne dañ nekk ci milieu boo xam ne c'est pas trop formalisé ñu accompagner ñu ci ay services yu mel ni conception de site yoo xam ne ñoom ñoo koy promouvoir moyennant ñu leen di fay. bu weesoo loolu tamit j'aurais suggéré buñ ko mënee li nga xam ne mooy vente aux enchères parce que oto amagu fi. ci li ñuy liggéey PSA yi ñu yokk seen visibilité wala créer lu mel noonu. relation professionnelle la quoi ñuy yàgg liggéey depuis presque 20 ans 25 ans d'expérience ñu seq ay ci wàllu location ñun location la ñuy def ak vente de véhicule donc liggéey bi ñuy def liggéey la boo xamante ni vraiment c'est pas facile quoi liggéey bu jafe la ngay def location. ngay dem vente de véhicule donc liggéey la boo xam ne c'est pas facile. Mara nag moom nit la boo xamante ni vraiment su ma doon wax moom fii ba suba damay répéter rek donc parce que lépp lu ma wax rek yàlla dogal na fekk na nit ñi wax nañ ko ba pare quoi xam nga gars la boo xam ne vraiment il est ambitieux xam nga c'est un travailleur ba ma ko xamee ba léegi yàgg na te heure bu ma gisee ci liggéey rek laa koy gis quoi donc su ma gisee muy dem jarul may laajte ci lan lay dox quoi parce que xam naa ne doxul ci dara lu dul liggéey. ak gérer famille gérer njabootam te man loolu xam naa ci dara quoi. bon ku baax la ku laabiir la waaye nag noonu la bañee tamit ku ko yab dëgg tamit fu mu ko fekk tamit fa la koy bàyyi wax dëgg moom loolu moom xam naa ne moom des fois sax nit ñi dañ naan dafa naqari deret fekk du naqari deret ci dëggoom la. qualité bi ma gën a xam ci moom am na jom am na rigueur am na fulla am na fayda moom loolu moom xam naa ko ci moom bu baax a baax waaw.
liggéeyam am na ci fulla am na ci fayda te it mi ngi toppatoo liggéeyam macha allah daal man daal affaire bi daal loolu laa mën a wax macha allah waaw ku am jom la jom moom soo ko wër ba yegg si moom jàppal. waaw photo bi ñu ma ko joxoon ci gannaaw bi mu jógee ci concours école d'art oratoire ak leadership dama ko sama benn xarit joxoon Mamadou Ousmane Gueye koo xam ne tamit du moom jeex ci di ko sant ndax lii nii mu ma defar tax na heure bu ma xoolay photo bi gën a xam ne gëm sa bopp mooy li wóor te ñafe tamit ak jom mooy li wóor ci àdduna.